day bokk lañ ci àndal. dal leen ak jàmm yéen kaay yu bari xëyandoo tey Ousmane Sonko nemmeeku tour la tàmbale amal ci diwaan yi yéen kaay bi ne ma nga woon ca département bu Mbour Ousmane Sonko jot nañ fa salfañe nemmeeku tour gañ fa doon amal foofee fa tolloog Joal gaz lacrymogène daanaka moo tas ndaje ma doon lu metti lool Ousmane Sonko njiital Pastef xamle ne ku tooñ nañu te loxoom teg ko ci suuf xamal ko ne la nga def jaaduwul noonee la gisee njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram la ñu def jaaduwul ca nañ ko bëgg nasa xale bokk na ci bëgg a dog mbokk ak i tamit bañ kenn dootul mun a nemmeeku sa jege ñaale fii ci mim réew ci tànk yooye la njiitu réew Macky Sall ak nguuram taxaw Ousmane Sonko ne xel xalaatul mu dakkal nemmeeku tour ga muy amal bu yaboo njiitu réew Macky Sall fagaru du ñu seetaan mukk ñuy nasaxal démocratie bu Sénégal ci yéen kaabi di Walf Quotidien Abdou Karim Fofana jot naa ñaawlu doxalinu Ousmane Sonko 24 heures ne Sonko mile mu ngi ci yoonu élection présidentielle yu 2024 ma ngay jege ay ñoñam ma ngay waxtaan ak ñoom le mandat ñoom gis ne politique moo ci laxasu tournée politique la goo xamante ne njiital Pastef lam ca jublu mooy fexe ba soobuwaat ci combat geneen diggante mag njiitu réew mi Macky Sall Mamadou Lamine Massaly moom yekk na lu mel ne xeme Ousmane Sonko ne la muy wax wute na lool ak na muy jëfee bokk na ci la muy gëmloo askan wi Ousmane Sonko newu ca mu ngi ci le mandat yéen kabi di direct news ne Mamadou Lamine Massaly dal na ci kaw Ousmane Sonko ñamu jox ndombal tànkam ci ay poste ci parti bi di Pastef Diallo Diop ci la Madieye Mbodj ak Jacques Habib Sy ak Lansana Gagny Sakho Mamadou Lamine Massaly ne buñ jëlee ki nga xamante ne mooy Jacques Habib Sy du royukaay ci mim réew ndax jotoon nañ fee toppee ci wàllub daanaka njuuj njaaj jëm ci marché gré à gré IGE jotoon ko feeñal lu toll ci juróom benn fukki milliards ak juróom ñeel tabaxum centre international bu Diamniadio ba ñu duppee Abdou Diouf bu dee nag Lansana Gagny Sakho moom du royukaay mi ñu ne toppee nañ ko wàllu coowal suuf foofee ca Ngor Almadi ba tax na Mamadou Lamine Massaly dal ci Ngouda Mboup ne ku wax feeñ tey jii Ngouda Mboup feeñal na boppam yéen a di critique ne am dul tàmbalee feeñ ci doxalinu njiitu réew Macky Sall bokk na ci mu ngi xalaat élection présidentielle yu 2024 waaye itamit ma ngay bàyyi xel assemblée nationale yéen a ne ay jigéenu Benno Bokk Yaakaar ca mbir kilaan ne bu ñu sañoon njiitu réew Macky Sall amal li nga xamante ne mooy 3e mandat maanaam doon candidat nemmeeku tour Ousmane Sonko jot naa ñaawlu nañ ko ca fitnale yéen kabi di le quotidien jàmm jeex na diggante Mimi Touré ak njiitu réew mi Macky Sall fileeg ay fan ku yaboo sentu képp ku jege njiitu réew képp ku jege Mimi Touré te am ndombol tànk ci bile gouvernement njiitu réew Macky Sall mun na la folli ci saasi mu ngi cay nas ay pexe ngir gën a suruxal Aminata Touré ci wàllu politique yéen kabi di Tribune ne Aminata Touré wax na démb ca Sen TV wax na itamit ci wàllu amnistie ñeel Karim Wade ak Khalifa Babacar Sall Aminata Touré jàpp ne diil la waxtaanu biir néeg la goo xamante ne njiitu réew Macky Sall def ca koto ak PDS ngir jëmmal Karim Wade ci anam yu dëppoo ak yoon bokk na ci ne ñu jàpp ne Mimi Touré dafa mer tax muy ŋàññ njiitu réew meek Macky Sall ak nguuram Mimi Touré ne demeewul noonu dafa gis ne réew mi fa mu jëm baaxul bokk na ci 3e mandat bu yaboo mu teg ko ci suuf ndax waru ko amal Mary Teuw Niane sax dankafu na njiitu réew mi Macky Sall ne waxtu wa jot na mu jàkkaarloog ñëpp wax itamit ne munta amal 3e mandat ci élection présidentielle yu 2024 yéen kaabi di le vrai journal ne Benno Bokk Yaakaar mu ngi ci yoonu tas la koy tas bokk na ci Mimi Touré ma ca fippu Macky 2012 gisatul boppam ci coalition Benno Boubacar Baldé bu parti socialiste ne Benno mile daanaka yaakaaram ëllëg mooy ci tas la jëm mu ngi ci le vrai journal yéen kaabi di Vox Populi ndax newul ne moom la njiitu réew Macky Sall xam ba tax muy defaraat partem di APR bëgg na ko jëmmalaat bokk na ci soobu na ci njaayum carte ya gën na tuuti soxla na ca lu tolloog 1 million ci ay carte ak lu toftal yeesalaat itamit comité ya seq googule parti di APR mu ngi ci yéen kabi di Vox Populi alerte quotidienne kenn ci responsable APR di Habib Niang ca Thiès moom la ñu cërale guddik gàmmu foofee ca Ndiassane ci kuréel gu ñu duppee FEDAC moo ko fa sargal Habib Niang ñaanal na jàmm réewum Sénégal yéen kabi di Le Soleil mu ngi ñu dégtal Ndiassane googeek bokk na ci gàmmu ga yéen cabinet njiitu réew mi Macky Sall bëgg na yeesalaat këru diine yi ñu méngook jamono defaraat leen bokk na ci tamit defar yoonu ngay mexe dànq ak i tamit liggéey googe daañ ko tàmbale ci ndorteelu wala bokk ci njeextalu atum 2022 gi ñu ne yéen cabinet di Stade ne nar naa jeexal at mi ci lu neex moom Sadio Mané bu ñu deful ndànk dina dugg ci taarix
taarixu footballu addina gi moom Sadio Mané ñu ngi koy séntu ci Ballon d'Or France Foot tey jii yéen cabinet Benzema ma ñu njort ne xëy na mun na koo jël juróomi yoon waaye nag ci podium googe ñu ngi cay séntu Sadio Mané yéen cabinet suñu lamb ne lamb ji toog na ci lu tolloog juróom-ñeenti at yoo xamante ne daanul mbër moom Papa Sow yéen cabinet sas wi mooy mu daan Siteu lu ko mooy fii lay jaare surux ba faw ci lamb ji ndax Papa Sow géej ñaa dégg daali yéen cabinet les éco ne kawteef am ca ñetti mbaar ci ab jàkka gafane daanaka ay samba bo ñoo fa dugg xaaji guddi yéen cabinet rocci fa lépp lu jëm ci wàllu ventilateur yàlla ñu fa wekki rideau ya ñu wekki leen roñ fa koppar gañ fa fekk ay téere alxuraan gañ fa fekk moom la ñu jël yéen cabinet les éco ne càcc mu doy waar foofee ca juma